bismillahi irrahmani irrahim auzu billahi min asheytaani irrajim wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mbokk jullit yi ñu leen di ziyaar di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu teewaay bii nii fii ci stv.com ñu laayante fi biir rek ci ab diine ci loo xamante ni moom mooy xew-xewu jamono guddi ñu toll boo xoolee jamono ji ñu toll lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon lépp boo xoolee guddi ñu toll moom moo nekk ni tey jii moom mooy aaxiri zamaan jamono ji ñu toll yàqu na yàqu boo xamante ni nii dundin doomu aadama jafe na te lenn waralu ko lu bokkaale suñu borom subhaanahu wa taala xoolal yàlla fu mu jaar ak doomu aadama ak fu mu toll ak doomu aadama ak nu mu bëggee xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mii jaam amul lenn loo dul def lu du bokkaale suñu borom subhaanahu wa taala wallahi yaa ñàkk jom yan nañu yàlla musal ci seytaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu jàngale woon lépp boo xoolee guddi ñu toll ci aaxira zaman mën naa ne guddi ñu toll moom moo nekk nii ndax kenn ku nekk mi ngi fëgg dënnam naan moom la te wallaahi du yow te jàmm doo ko am mukk fii ak yéene woo sa mbokkum jullit jàmm mënuloo ko am te doomu aadama boo gis rek am na ci loo xamante ni da ko dencal boppam buggul doomu aadama bi dox ci kaw suuf xam ko waaye yow nga xamal nit ki as tuut rek génne ko ci àddina bi yépp ñëpp xam ko te pourtant de yàlla dencal na la loo xamante ni nii bis bu ko génnewu àddina tukki kon yow miy def loolu war nga mën a xalaat ëllëg ci biir bis dina ñëw da nga dee loo pouvoir boo mën a am ci àddina alal boo mën a am ci àddina wallahi bis dina ñëw ñu xar suuf dugal la ci biir nga wéetu ak sa bàmmeel te lu waaye mën a def ci suuf wallahi boo duggee biir bàmmeel di nga ko rëccu te boobaa di nga xam ne bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mooy wóor diir boo xamante ni nekk nga ci biir suuf di nga rëccu loo xamante ni moom doon ko sax defal nga lu baax ci àddina sax di nga rëccu sax loo xamante ni mooy lu baax loolu nga gën koo gën a yokk kon nan leen jaamu yàlla mbokk jullit yi nan leen delloo suñu xol ak suñuy xel ci yàlla boo xoolee kilifa diine yi fi nekk yépp ay Seydi El Hadji Malick ay maam Borom Touba ay maam Kunta Ndiassane ñoom ñépp boo xoolee dañoo toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam surtout te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu tegoon tànkam ñoom fa lañ teg seen tànk ba tey jii boo xoolee pouvoir boobu ñu am ñépp tey jii bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen ko jox léegi nag ñu jël yoon boobu yépp leeral ko ba teg ko ba tracé ñu ko ñun ñu bëgg koo teggi wallahi ku fi yaakaar mën nga fay jëlee diine yaa ngi nax sa bopp yow yaa fiy jëlee rek waaye diine jii du fi mës a jóge illaa yawmi diin ndax mag ñu baax ñu tracé nañ ñu yoon bu leer naññ pour ñu jaar foofu noonu waaye boo xoolee kenn ku nekk mi ngi fëgg dëndam naan Yonent la naan xutbu zamaan la naan day riñaan lépp rek yàlla mi ngi toog di seetaan rek di xaar lu muy xaar ndax yàlla yàqamtiwul dara am waaye nag jamono ji toll moom moo yàqu léegi jeexantalu àddina la nekk guddi ñu toll maanaam aaxiri zaman dëgg la nekk waaye na leen jàmm yàlla nañ leen tàppe xol yi yéeneente jàmm fii ak amul àdduna bi di dox mukk te boo xoolee Sénégal nit ñi fi nekk di jaamu yàlla guddi gi di ñëw ñu bàyyi seen biir néeg di wéttale ko suñu borom subhaanahu wa taala lépp rek ngir am jàmm ci àddina waaye nag boo xoolee yenn saa yi nit dina yee fitna boo xamante ni balaa ba boo dikkee dina laal ñépp waaye nag mbokk yi lii lañ leen fi indiloon ñu ñaan si yàlla def ci Sénégal jàmm def ci àddina bi jàmm def ci réew mi jàmm yal nañu yàlla musal te mosal ñu stv.com tamit yal na ko yàlla jëmale ci kanam lépp loo xamante ni mu ngi koy séentu teg fa bëtam yal na ko fa yàlla àggale ndax lii kat dafa am solo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu